alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli ca yenente ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw loolu noo ngi dékk sunuy loxo jëme ko ci sunu borom tabaraka wa taala di ko ñaan mu sàmmal ñu boppam, aar ñu, defal ñu sutura, saxal ñu ci siraatal mustaqim, defal ñu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. mbokk yi dellu siwaat nañ ci fàttalik tafsir gin daan faral di amal nu koy amalee ci groupe bi di sàkku xam-xam. fàttalik tafsir gi nag ñu ngi ko daan amal ci bésub alxamis bu nekk. alxamis jeewees nag yàlla dogal ay yitte yu xaw a bari lool ñu nekkoon ca ba amut woon, looloo sabab ñu koy def tey insha allahu niki samedi. noo ngi ñaan nag sunu borom tabaraka wa taala mu yéwénal kaddu gi ba ñun ñii di ko fàttali man cee jariñu, ñi koy déggit man caa jariñu. ca alxamis jële wees ñu ngi mujjoon a tafsir suratu takaathur. tey ji insha allahu taala nu fas yéene fàttali, maanaam sunu fàttali ñu fas yéene koo jëmale ci tafsir suratul qaari'a, maanaam alqaari'atu mal qaari'a. saar wii di alqaari'atu nag bokk na ci sabab yi tax borom bi tabaraka wa taala wàccee ko, mooy daf doon fàttaliwaat yonent bi alayhi salaatu wassalaam yëngu-yëngu yi ëllëg yowmal qiyaam ni mi mel, ak bu àdduna di tukki ni mi mel, ak buñ taxawee ëllëg ca keroog yowmal qiyaam. yëngu-yëngu ya metti lool, diis lool, ñépp daanu tiit bu boobaa. borom bi di ko nettali rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ca xamal ne ko lu waay masa jëf ci àdduna daanu ko peese keroog. su boobaa ña nga xam ni seenuy baax bari na ba ëpp seeni ñaawteef, ñooñu day daañu am xéewal gu mag. waaye ña nga xam ni seeni safaan daa bari lool ba ëpp seeni baax ñooñu day daanu am musiba. yàlla mi ngi koy fàttali rasulullahi ci saar wi. fàttali gi nag bëgg na yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak xeet wi yépp mën a waajal bés boobu, waajal dajeeg seen borom tabaraka wa taala, waajal taxawaayuk ëllëg yowmal qiyaam. waaye nag nees koy waajalee mooy ci di jëf yu baax, di topp sunu borom tabaraka wa taala ca nam ko bëggee, topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam ca na ko yàlla bëggee. waaye it wattandiku lépp luy bokkaale ak luy mooy yàlla ak lu nu sib. noonu day lañuy waajalee ëllëg yowmal qiyaam. kon sabab bi taxoon saari wàcc mooy loolu. insha allahu lu jiitu nuy dugg ci tafsir gi nu jàng saar wi nu dégg ko bu soobee sunu borom tabaraka wa taala. a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. بوكي لولو موي سورة القارعة، مانام القارعة. ginnaaw bi sun borom tabaraka wa taala tàmbalee saar wi ci bismillahi rahmaani rahim, yàllaa ngi wax yonent bi ne ko alqaariatu, maanaam
yëngu-yëngu ba fëgg ga maanaam mu ngi koy fàttali ne ko dana am bés yëngu-yëngu gu metti dana am fëgg dana am yàlla dellu ni mal qaari'atu waaye lan mooy fëgg ga looloy xamal loolu yàlla baamtuwaat laaj bi ne wama adraaka mal qaari'atu ana lan moo lay xamal lan mooy fëgg ga lan mooy yëngu-yëngu ga yàlla nag di tontuwaat ni yawma mooy bés ba nga xam ni yakuunu naasu nit ñi ñépp danañu nekk kal faraashil mabthuuthi ñu mel ne que ay luppaa lupp yu tasaaroo maanaam luppaa lupp yoo xam ni mi ngi mel benn genre gunóor la luppaa lupp yu baree bari tëdd ci béréb nga ñëw rek dàq leen ni ñi naawee tasaaroot ni ñi tasee yàlla mu ne yowmal qiyaam noonu la nit ñi di mel ñu mel ne ay njéréer yu nekk ci tool yi rek tasaaroo yàlla it teg ca mu ni wa takuunul jibaalu nee na montagne yi nga gis ci àdduna danañu nekk ñoom it kal ihnil manfuush ñu mel ne ay coton maanaam ay wëttéen yu ñu wal ba nu nooy ñu ëf ko mu naaw yàlla mu ni montagne yi yépp day mel ne coton bu ñu wal ba mu nooy nepp ñu ëf ko mu naaw suuf si yépp talli suuf si dara dootu fi nekk léppay jeex yàlla nag mu ni fa amma man mu ni nañu xam ne képp koo xam ne nag saqulat diis na mawazinuhu ay balansam képp koo xam ne ay balansam dafa diis ci jëf ju baax nee na fa huwa kooku day fii iishatin mi ngi ci ak dund raadiyatin dund gu ñu gërëm dund gu neex nee na képp koo xam ne say jëf yu baax dafa diis lool ci balance ba nee na kooku dana am dund gu neex dund gu ñu gërëm waaye nag mu ni wa amma man waaye képp koo xam ne nag xafat wayef na lool mawazinuhu ay balance am maanaam ay jëfam yu baax peese nañ ko waaye mu woyef lool nee na day fa ummuhu kooku day ëllëg ndayam maanaam yaay ji koy teeru yowmal qiyaam haawiyatun day nekk safara suñuy wax safaras haawiya yàlla nag ni wama adraaka ana lan moo la xamal maa hiya lan mooy safaras hiya lan mooy safara soosu yàlla nag mu ni naarun nee na safara la soo xam ne xaamiyatun naa sawarawu tàng la lool kon noonu la yàlla décortiqué yowmal qiyaam ci leeral nag lan lañ ci jublu firi gii nag benn baat par benn baat la defe naa bee su ko mën a comprendre ci noonu waaye dëgg-dëgg la ci sunu borom tabaraka wa taala jublu mooy mi ngi fàttali yonent bi mu waajal boppam moo xeet wi yépp ni bés dina ñëw ñéppay tiit maanaam benn fëgg day am lu dóor fëgg gu metti ñépp tiit mi ngi mel ne que ñi nekkoon ci saal bi rek toog di waxtaan ba mu yàgg rek bunt bi fëgg gu metti ñéppay tiit bu boobaa ni waaw kooku mu yàlla nag mu ne yowmal qiyaam noonu lay mel dañuy toog rek dégg fëgg gu metti ñépp tiit noonu nag la ko sunu borom di defee ci saar yu bari ba su yowmal qiyaam du lu woyof moo tax borom bi da koy màggal fu nu toll day rëyal kàddu yi noonu la ko waxee ci weneen saar yàlla mu ni yonent bi ni ko fa ida jaati tammatul kubra nee na ko na nga xam ni bu matale gu mat sëkk ga matale gu mag ga bu ñëwee mooy yowmal qiyaam lu mat sëkk la nee na su ñëwee yawma yatadakkaru l insaanu ma saa nee na bépp doomu aadama lu mu mës a def dana ko fàttaliku bu dee lu baax la mu kontaan bu dee lu bon la mu tiit yàlla noonu la ko waxaate ci weneen saar mu ni fa ida jaati saaxa nee na nga fàttaliku bés bi nga xam ni dana ñëw ak yuuxu gu méttee métti dana am bés boobu mooy yowmal qiyaam yàlla mu ni yawma yafirru l mar'u min axii bés la boo xam ne nit ku nekk dana daw mbokkam moo xam muy doomu ndeyam wala doomu baayam kenn ku ci nekk dana daw frère am wala sœuram wa ummihi wa abi ku ci nekk dana daw yaayam daw baayam wa saahibatihi wa bani nee na bés boobu it ñépp ku ci nekk dana daw ay doomam daw ay soxnaam allahu akbar ku ci nekk yaay tal sa bopp
noonu la ko yàlla waxaati ci weneen saar ni yonent bi ne ko hal ataaka xadiithul gaashiya ndax dikkee na la waxtaan ga nga xam ne su ñëwee ñëppay tiit ñëppay muuru ndax tiit ndax jàq kon yowmal qiyaam noonu la ko sunu borom di déclaré lu mat a tiit la nag ndax borom bi tabaraka wa taala wax na ci weneen saar ni yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum nee na yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom lu tax mu ni inna zalzalata saati shay'un azim nee na yëngu-yëngu yowmal qiyaam mbir la mu rëy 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 yàlla di wax ba mu jige mu ni wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin adab allahi shadid nee na yowmal qiyaam yëngu-yëngoom rëy na ndax da nga gis nit ñi ñuy mel ne dañoo màndi ku ci nekk di jayi yàlla mu ni màndi wuñ de mbugal mi ma yor moo metti rek moo tax ñuy jayi ku ci nekk ndax bés bu metti te tàng yàlla nag wax na ci saar wi ni bés boobu bu ñëwee nit ñéppay tasaaroo mel ne ay luppa lupp waaw luppa lupp ci ñi ko dul xam benn gunóor la goo xam ne day laaf yi day xaw a bari defe naa tubaab mi ngi koy wax papillon noonu la ko tubaab di wax yàlla nag mu ne yowmal qiyaam nit ñi day mel ne ay papillon yu baree bari yu ñu dàq rek ñépp tasaaroo ni ñuy tasaaroo noonu mel ne ay njéeréer noonu la ñépp di mel wa yawma yakunu nnaasu kal farashil mabthuus nee na it su boobaa montagne yi nga gis fii yépp day doon pëndëx yàlla ëf ko mu naaw montagne yépp day dégagé wu suuf si jeex takk dara dootul am su boobaa sunu borom tabaraka wa taala dong mooy des lépp jeex borom bi faagaagal na mboolem lu nekkoon ci suuf ñépp tiit ñépp jàq nit ñi jóg tasaaroo jëm wutali ca borom ba tabaraka wa taala yàlla fas yéene atte nag lu waay masoon a def ci àdduna bés bu rakloo ngi noonu mbokki jullit yi moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ni wattaqu yawman turjauna fiihi ila allah nen na ngeen ragal bés bi nga xam ni moom ngeen war a delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala lu mu ci teg mu ni summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat su boobaa kenn ku ci nekk loo mas a jëf rek suñu borom dana la ko fay bu baaxee bu bonee moo tax yàlla teg ca nag mu ni fa amma man saqulat mawazinuhu nee na képp koo xam ne dañoo peese ay jëfam yu baax ci topp yàlla yam daan topp yàlla mu diis lool ba méng jëf yu bon ya maanaam ba ëpp jëf yu bon ya nee na day fa huwa fi ishatin radiya kooku dana am dund gu neex dund gu baax lool dund gu xéewale lool dund ga nag mooy aljanna loolu nag ci fiñ ko mën a amee mooy di jëf-jëf ju baax di topp sunu borom tabaraka wa taala moo tax sunu borom wax ci weneen saar mu ni innal abrara la fi naim nee na ñu baax ñi ñépp danañu dem aljanna waaye nag wa innal fujaara la fi jahim waaye nag ñu bon ñi kàccoor yi danañu dem sawara ñaari yoon yi rekk a am nag mbokk yi yoon wu baax ak wu bon boo tegoo ci yoon wu baax sunu borom tabaraka wa taala gërëm la yóbbu la aljanna nga am dund gu neex nga tegu ci yoon wu bon sunu borom jéppi la yóbbu la ca fa nga xam ni foofu la ñëpp di muslu muy sawara yal na nu ci yàlla musal ci mboolem jullit yàlla tegaat ca mu ni waaye nag wa amma man xaffat mawazinuhu waaye nag képp koo xam ni defoo lu baax say jëf yu baax bari wut ñu dem yowmal qiyaam ñu peese say jëf yu baax mu woyof lool tuuti lool ba nga xam ni jëf yu bon yaa ko ëpp nee na day kooku na xam ni sawara mooy palaasam sawaraan koy xaar pour tertu ko sawaraan koy xaar danañ ko fa tabbal sawara soo xam ne suñ borom nee na sawara su tàng la lool yal na nu ci yàlla musal lu mat a bàyyi xel nga ni mbokk yi sun borom tabaraka wa taala dafa wax ci alquranul karim yonent bi waxaat ko ci xadis yi ni képp ku jëf benn jëf bu baax sun borom fay la ci fukki yiw am na foo xam ne sax sun borom da koy multiplier ba mu mat 700 fois ci benn bu baax kon yàlla ku yaatu yërmande la ku bari xéewal la waaye nag sun borom ni ku def benn bu bon ma fay la benn bu bon bu dee lu baax la 1 fois 10 la
wala mën na nekk 1 fois 700 bu dee lu bon la 1 fois 1 la kon jullit bu ci nekk war na góorgóorlu ba 1 fois 10 yi ëpp 1 fois 1 yi te loolu moo war a nekk sax mbokki jullit yi kon képp ku saggan ba 1 fois 1 ëpp ci yow 1 fois 10 kooku ku saggan la lool ku saggan la lool même 1 fois 10 bi sax su fekkee da nga fas yéene jëf ju baax am nga ci yéene te defagoo ko sunu borom nee na ma bindal la benn tuyaaba nga def ko ma bind 10 kon am nga 11 beneen a ngoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni képp ku tudd benn baatub alquraan benn xarafu alquraan yàlla bindal ko fukki yiw yow toogal rek nga jàng benn faatixa nga xool di nga am plus de 100 lettres fois 10 ñaata nga am foofu ci ay yiw yu bari nit ki nag di saggan ba lu bonam ëpp lu baax loolu saggan mënu ko weesu mbokki jullit yi bërki Dembo Njaay rek mu ngi fàttali benn boo xam ne ci karaw gu ñuy tudd ñoo xam ne toog nañ ay weer mbaa ay at ubbiwuñu téereb alquran ngir jàng waaye ba ay xuraafaat ñëwee rek ñu daw ubbi alquran loolu ci la ñépp war a bàyyee xel ne seytaane mi ngi xeex bu baax a baax a baax mu ngi campagne mu ngi wut ñum àndal sa war a ëllëg mbokki julliti nañu góorgóorlu bu baax ba bu ñu ànd ak seytaane bu ñu nangu mu gañañu moo tax borom bi def ne ko woon la am la anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in nee na jahannam dina fees tepp ci yow laa koy feesale yow iblis ak képp ku la topp te li am bërki démb mbokki julliti lu mat a tiit la xoolal alquranul karim ni mu toll yonent bi wax ci ay xadis yu bare bari ni am na laaya ju nekk ci suratu baqara day aar day faj day sàmm wax ci ay aay yu bari yàlla waxaat ko nit ñi faalewuñu alquranul karim yonent bi ni ku jàng benn xaraf am fukki tuyaaba nit ñi faalewuñu alquran benn waay ñëw ni gént naa benn gént ñépp daw di jënd ay kaamilu alquran di ubbi téere alquran di xool subhanallah mbokki julliti lu jiitu waa ji di gént sunu borom tabaraka wa taala digaloon nañu alquran xatta yow mi ubbi téere alquran di ko xool ngir yàlla sunu borom nee na da nga am tuyaaba yow mi ko toog di ko déglu ngir yàlla sunu borom nee na di nga am tuyaaba ñu bàyyi ko fa ay weer ba mu pënd ba tilim waaye benn njabarkat wala loo xam ne mën nañoo dugal ci bokkaale ak sunu borom tabaraka wa taala ñëpp daw utali alquran nee na ñooy mbokk yi nañu góorgóorluwaat bu baax bu ñu nangu mukk seytaane gañe bataay bi nañu góorgóorlu bokki jullit yi te nañu xam ne yowmal qiyaam kenn amut fa dara ni ko borom bi waxee yowmal qiyaam kenn amut fa dara kenn ku ci nekk la nga liggéey dong ngay fayiku firnde bi mooy sun borom tabaraka wa taala nee na baay day daw doom yaay daw doom xoolal yaay ni mu bëggee doom yowmal qiyaam sun borom nee na yaay bu seen doom day daw baay seen doom daw doom seen baay daw doom seen yaay daw borom kër seen soxna daw soxna seen borom kër daw kenn ku ci nekk di daw sa morom lan moo tax ñuy daw kenn ku ci nekk yaa ngi bañ sa morom tardel la foofu kenn ku ci nekk yaa ngi tal sa bopp moo tax yàlla mu ni bés booba kenn ku ci nekk sa bopp ngay tal li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni loolu moom sun borom wax na ko ci alquran lu bari yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko lu bari jamono jii nu toll dongo warees na ci yewwuwaat mbokki jullit yi benn feebar a ngi fii ci sunum réew ñu koy wax coronavirus kilifa yu bare ay nit yaakaar leen jébbal leen seen bopp sax ay nit ni yaanu moom adduna yaanu moom alaxira ay nit ñëw ci ñoom ni leen yow leen yaakaar adduna ak alaxira ñooña ni waaw d'accord daa di xëccaat seeni mbubu yëkkatiwaat seeni mbagg ni waaw danaa leen garantir aljana feebar bii ñëw ñooña ñu yaakaaroon tëj seeni bunt ni bu kenn nikk na ku ne toog sa kër lu tax parce que ñaa ngi ragal ndongali ñëw sa kër indil la feebar bi mbokkum jullit
ki la mënul défendre ci feebar est-ce que mën na la défendre ëllëg yawmal qiyaam yow jot na de ki la mënul défendre ci feebar ndax mën na laa défendre ëllëg yawmal qiyaam mbokki jullit yi bi ci topp mooy kii ragal nga wàlle ko feebar di la wax bul ñëw toogal sa kër waaw ndax yawmal qiyaam du ngeen dajee mu ne bul ma jege allahu akbar yow daa jot lool mbokki jullit yi ki lay daw fii ci àdduna ngir bañ nga wàlle ko ab feebar wallahi alazim yawmal qiyaam da lay daw ndax bëggul nga tardeel ko ñépp a ci yem ñépp yawmal qiyaam ay jaam lañu doon noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee nee na in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda nee na ñépp ñi nekk ci kaw asamaan ak suuf daanu ñëw yawmal qiyaam doon jaami sunu borom ñépp ay sukk ku ñëw ci kanamu borom bi da nga naan fuguñ sukk ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala lottu lool ni ko borom bi maa ngoog mënuma dara aw ma dara borom bi nee na kenn ku ci nekk dinaa la jël kenn laaj la li ma lay laaj li nga jëf ci àdduna kon nag mbokki jullit yi kenn ku ci nekk na tal boppam ci àdduna jaamu yàlla ku ci nekk na xam ne li mu jaamu rekk moo ko mën a sauver ëllëg yawmal qiyaam wallahi alazim sunu baay su fekkoon daa liggéey ba yàlla gërëm ko du tax sunu borom yërëm ñu bu fekkee topp ñu sunu borom tabaraka wa taala koo mën a jox sa bopp àdduna ëllëg yawmal qiyaam dalay wan ginnaaw wallahi alazim loolu yàlla ko wax ci alquranul karim képp ku ko weddi na kàddug borom bi tabaraka wa taala ku ko weddi kàddug rasulullahi mi nga xam ni moo gën a baax kuy nit gën a sell kuy nit yàlla gën koo bëgg ñépp moo tax a wax ni faatumata mii su jaamuwut yàlla yawmal qiyaam mënuma ci moom tus faatumata mii di sama doom ak sofiyatu mii di sama bàjjan sunu jaamuwut yàlla topp nu yàlla mënuma ci ñoom dara bu yawmal qiyaamee loolu nag daa valable ci ñépp ñu nekk ci àdduna ak koo mën a yaakaar nag kon mbokki jullit yi maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ñu ak sax ci siraatal mustaqim maa ngi ñaan sunu borom mu saxal sunuy xol ci topp yàlla kub yonentam ba keroog nuy dajeek moom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu